salaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel sur la DMTV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar kaddu gaa ngi bàyyi ko fii ci studio Amadou Makhtar Kounta li gën a fës ci actualité yi àjjuma ñaari fan ci weerum août atum 2024 lakk gu metti nag moo amoon fële ca Kër Malamine ca Daara Abdou Khoudous daan ci ñëw ci ak yaatal ci biir actualité yi setal sunu commune ku ne xam na njiitum réew bu Sénégal di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye da ko digle nag ni nañ ko def ci gox yi ba tax kii nga xamante ni moom mooy maire bu Cherif Lo amal na ko fii ci Ndiassane daan ci ñëw ci ak yaatal ci biir actualité yi bëccëg bi nu jagleel wàllum garab di journée de reboisement moom it amal nañ ko fële ca Ndeer Naar ca toolu Serigne Mouhamed Kounta ci teewaayu kilifa yu bari daan ci ñëw ci ak yaatal ci biir actualité yi daan ci toftal yeneen actualité ndar keppe ko ak wàllu aada ak cosaan mbokk yi loolu gën a fës ci actualité yi gannaaw bàkk bi ma dikk ñu faram fàcce ko gannaaw ba ñu leen nuyuwaatee comme nañ leen ko junjee woon ca ndoxteel ga ajjuma ñaari fan ci weerum août atum 2024 waa Kër Malamine nag dañoo yeewu ak tiis wu metti lool di lakk goo xamante ni am na ca Daara Abdou Khoudous moomu nag moom xam ni moom daara ja lakk ga nag métti lool lu toll ci juróomi taalibe ñàkk seen bakkan ñeenti nag ñoo ca gaañu woon waaye ñaar ña dañoo amoon ay blessures graves naka noonu kenn ka nag mujjee na ñàkk bakkanam di lakk gu métti ba tax képp koo xamante ni daal yaa ngay yeewoo Kër Malamine tiis ak njàqare waaye nag dogalu yàlla moom bu dikkee kenn mënu ci dara ba tax ki nga xamante ni moom mooy le préfet bu département bu Tivaouane di monsieur Mamadou Gueye ñëwoon foofule ngir xool anam ba na mu amee moom mu nga ci yëkkati ay kàddu ñu teewlu ko. di tàmbali aussi di leen gërëm ci seen taxawaay ci teel giñ teel a ñëw pour wàllu sapeur pompier fekk leen fi pour rek ñu jéem a sowe ñi nga xamante ne bii ñoom la li dal ci seen kaw waaye ànd ak loolu yëpp tamit teewut bilan bi ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. muy bilan bu diis di bilan bu tiis ndax ñeenti bakkan la yàlla def ñoo des fii ci lakk gi waaye itam di xale yu ndaw yoo xam ne dañu toll ci di jàng loolu lu diis la demee tam ci condition yu méttee métti am na ci ñaar yoo xamante ne bii ñu ngi hôpital ñu leen di toppatoo su ma jógee fii incha allah fa laa jëm pour xool naka lañu fa nekkee ak it jël matukaay pour que lépp lu aju ci wàllu toppatoo ñu mën leen ko defal. setal sunu commune ku ne xam na njiitum réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa digle nag ni na ñuy setal gox-goxaat yi ba tax la maire bu Cherif Lo di monsieur Ousmane Sarr moom it amal na ko ci dëkk bu sell bi di Ndiassane ci teewaayu ki nga xamante ni moom mooy le coordonnateur di Serigne Mamadou Kounta ak doomi Ndiassane yi moom monsieur Ousmane Sarr di maire bu Cherif Lo yëkkati na ay kàddu ñu teewlu ko. tey Ndiassane gépp au centre Matam tak kenn dusul commune Cherif Lo 53 villages ñëpp ñëw nañu dikk ci dëkk bi tey am na sax ñoo xamante ni ñu ngi jóge kees fu ne ni jóge na fa ndax teddaayu dëkk bi kenn ku ne di wut tuyaaba tey ci dëkk bi. kon damay wax rek ni ñu gën a dolli gën suñu pas-pas ñun ñëpp ci Ndiassane parce que nag am commune am xalifa général ci biir commune ba loolu chance la te dama doon dégg Cheikh Seydou Mamadou Moussa di wax ne chance da gën licence kon ku am chance da nga koy téye kon nan fonkaat dëkk bi taxawaat ci dëkk bi bu ñu ko nuyoo jox ko pare léegi nag ki nga xamante ni moom mooy yor baatu xilaafa gi di xalifa Kounta ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax parce que moom liggéeyam set na rafet na li gën a neex day def essence ak doomu aadama yi lu muy def dina ko wax maire di ci diisoo maire di ci waxtaan ak maire ñu itam nag fas yéene def benn jéego waxuma Ndiassane mais ci commune bii waxtaanuñu ci ak moom parce que li mu yor xam nañ ko xam nañu Ndiassane xilaafa gi lan lay jariñ commune Cherif Lo parce que njariñu kese la dëkk wala njariñu kese la nag nañ fonk dëkk boobu vraiment di sant waa UGC seen liggéey bu set bu rafet bi foo dem rek Sénégal dama dem bari ñi fekk leen fa kër dama sumugu ñu jox ma sile ma taxaw di bale gis nga liggéey bi
kenn ku ne yaay defar ci sa biir kër ngay commencé soog koo génn ci penc mi soog koo génn ci ëtt bi parce que président de la République dañ koy ñaanal yàlla Abdou Aziz Dabakh danoon boo duggee ci gaal da ngay ñaanal sëwër gaal ga sëwër gaal ga muccee ñëpp mucc waaye na sax ëmb mucc sëwër gaal ga muccul doo mucc kon président ñu ngi koy ñaanal bu baax ak premier ministre am ak gouvernement am ñu réussir mission bi nga xamante ni moom la ñuy def Sénégal nag li fi xaw a jafe mooy loolu nit bu ñëwee di liggéey na ñëpp ànd ak moom jàppale sa bopp la ànd ak moom ci liggéey ku ne xam na ni set mooy lépp boo setul doo wér te ku wérul doo liggéey boo setul doo wér te boo wérul doo julli doo jaamu sa yàlla doo def say farata kon set bii mu woote damay lancé waat message bi ni nañ ko gën a renforcer Sénégal nag dafa tàmm départ te amul mujj mais ñun commune Serigne Lo de fasal nañu yéene incha allahu rabbi maa ngi waxtaan ak gars yi sax pour simin weeru ne ñu mën ko cee def ñaari yoon bañ a def benn yoon weer bu ne ñu mën a def ñaari yoon. ñu wax ci leneen bëccëg bi nu jagleel wàllum garab di journée de reboisement ku ne xam na ni nag président de la république mu nga foofu ca dëkk bu sell boobu di Touba ngir amal jëmmal màggal journée boobu nga xamante ni moom lañ jagleel wàllum garab naka noonu nit fële ca Ndeer Naar ñoom it amal nañu journée boobu ca toolu Serigne Mouhamad Kunta ka nga xamante ni nag teewee na ko bokkoon na ci le ministre Birame Souleye Diop naka noonu gouverneur moom sax moom Serigne Mouhamad Kunta mu ngi ñuy ñëwal ci délégation yi nga xamante ni teewoon nañ fa ak solo sa jëmbat garab lan lay def ci nit moom la ñuy teewlu ay kàddoom. ñu ngi leen di nuyu di leen dalal jàmm fii si Ndeer Naar maanaam li waraloon bés bi journée de l'arbre la maanaam bés bi nga xam ni dañ ko jagleel garab ñu ko doon amalee tey fii ci sama tool fii si Ndeer Naar ci njiitalu ministre monsieur le ministre Birame Souleye Diop ànd ak gouverneur ak préfet du département ak sous-préfet de l'arrondissement Mérina Dakhar maanaam ak ci njiitu kilifa yi fi nekk yëpp mu nekkoon bés bu am solo nag boo xam ni am nañ ci mbégte lool ak contentement dégg nañ kàddu yi fi jóg yi nga xam ni kilifa yi wax nañ ko ministre bi wax na ko ak yeneen invité yi nga xam ne nekkoon nañ fi mu nekk loo xam ne lu am solo la di nekk mbégte aussi tamit si ñun loolu daal tey moo nekkoon bés bi nga xam ne daal bés la boo xam ne bu ñu jagleel garab la et puis di profiter ci occasion bi nii di wax doomu aadama yëpp maanaam bépp sénégalais ñu farlu ci wàllum njëmbat garab surtout arbre mangue yi nga xam ne tey moom la ñu jagleel bés bi mu nekk lu am solo ndax garab mbir la moo xam ni bépp doomu aadama war na ko bàyyi xel comme ni ko ministre bi waxee léegi ku feebar garab ngay xalaat maanaam lu dalwaay rek xelam ci garab lay dem kon donc war nañu fonkaat garab joxaat ko cëram maanaam te mbaytu dagg bu bëri bi ak ñàkk a toppatoo gi. ñu wax ci leneen ministre de l'éducation nationale di Moustapha Guirassy ñëw na ci dëkk bu sell bi di Ndiassane ànd ak délégation bu takku ci ndigalu président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre monsieur Ousmane Sonko dikk nag ngir seet si xalif général des Khadr Mame Bou Sidi Mokhtar Kounta ak njabootam ka leen dalal di le coordonnateur di Serigne Alhaji Mamadou Kounta ak ki nga xamante ni moom mooy Serigne Mouhamad Kounta moom la ministre Moustapha Guirassy yëkkati na ay kàddu ñu teewlu ko. ne président moo nu yabal ak premier ministre mu ni nan dem seeti kilifa diine yi tàllal leen sunu loxo ñu ñaanal réew mi waaye ñaanalit ministre éducation nationale wax ak ñoom lan mooy yéeneem ak lan mooy seen yéene ci réew mi jëmale ko ci éducation nationale mu am benn gis-gis boo xam ni moom la ñu am ba pare jox ma ko bi nu ma tegee ministre éducation nationale ni gis-gis googu la ñu am ci ministère bi waaye day baax te day jaadu nga dem gisee ak kilifa diine itam ndax ministère lu mu liggéey jëmale ko ci xale yi da nga ciy fekk loxoy kilifa diine yi ñuy jàngale diine ñu yarit xale yi te kenn nag du leen fay ñu am ci coono lool lottu ci lool seen liggéey yépp nag mooy defaruk doomu aadama kon nag su dee ministère am na gis-gis bu bees day ñëw jébbal ko kilifa yi
gis-gis bi nag mooy li ñuy wax ci tubaab maanaam loo xam ni école ni mu bindoo woon daanaka tubaab ba moom moo nu woon rek école am moom waaye gis nañ ni am na lu bëri ci li ñu war a jàngal suñuy doom sooy xool ba xool dañu ko bàyyi ginnaaw mel ni ñoom dañu am rusute dugal ko ci école yi mel ni ku ko rus a porté ba tax na daara ni mu meloon gis nañ ni jëmmam république bi joxu ko moo taxit lu mel ni daara dafa war a am place bu baax a baax lépp luy éducation religieuse éducation spirituelle dafa war a dugg ci système éducatif bi loolu nag benn la ci waaye jàpp nañ tamit ni éducation ak formation ak enseignement xaw nañu wute bii éducation lañu wax mooy yar ak jikko te ni ñu daan def nag mag ñi dañ ci daan jàpp da nga daan yor sa doom wante ci biti mag mu mu dajel day jàpp ca yar ba nga koy yar bàjjen ba jàpp ca diine jet jàpp ci moroomam yi jàpp ci mu nekkoon acteur société ñëpp daan ci jàpp ba jikko joo xam ni moom ngeen bëggoon xale bi am ko moo tax école yi dañ ko war a ubbi à d'autres acteurs ñoo xam ni ràññee nañ leen ci defarug doomu aadama kon boo ubbeeku moom la ñu am ndigal pour ñu dugal ko ci école yi kon nag ñi ci jiitu mooy kilifa diine yi rawate nag kër gii ñu toog tey moo tax gaawantu ñëw jébbal ko mbir mi leneen loo xam ni bëgg nañ ko ci dugal itam mooy lépp loo xam ni cosaan la lépp loo xam ni mbirum Afrique la mbirum nit ku ñuul la mu nekk jikko ju rafet cosaan bu rafet aada bu rafet kooku itam dañ ko ciy dugal ñu jàpp tam ni looy sukkandiku ci sa diine ak ci sa aada ak sa ngëm-ngëm day baax tamit nga xam sa borom jamono jii mu la indi jamono jii nag dafa am ñaar yu ko tënk mooy lépp loo xam ne li ñuy wax digital numérique bi tey jii àdduna ni muy doxee borom bi ni mu ko bëggee mooy kenn mënatul a màgg kenn mënatul a yar sa njaboot kenn mënatul a am kër entreprise feek dundoo ak loolu kon su dee da ngay yar xale dugaloo ci loolu yaa ngi lor xale bi kon loolu nekk na beneen priorité bi mooy lépp lu ñuy wax développement rural durable mooy àddina tey jii ndox mi ngi manqué tawatul gàncax gaa ngi dem te lépp lu ñu am lépp a ngi yàqu géej yaa ngi yàqu li nga amoon ci li nga daan gis ci biir région yi lépp a ngi dem wante yamul rek Sénégal dafa wër fi mu toll jamono nekk problème bu mondial dafay baax nag xale bi di xam ci li mu nekk ak li koy xaar nga ko ci yar kon su jikko bi bi mu nekkee tuuti tànk yaa ngi ko ci accompagner xëy na bis bu amee responsabilité dina am nu muy doxalee ay décision loolu day baax ñu dugal ko itam ci biir mbir mi kon soo xoolee dafay laaj réforme ay changement yu am solo ci wàllu suñu curriculum bi ni ñuy jàngalee environnement ak jàngalekat yi lu bari lañ war a xoolaat loolu nag boo koy def di nga ñaan ndigal di nga sàkku ñaan di nga leen ci boole itam loolu daal mooy suñuy tànk di leen ñaan ndigal googu ak sàkku ñaan ak ndimbal ndax ñoom lii rek
rek leen xam kon ku ñu tettee rek sunu borom mën na yombal say mbir. ka yor kaddu xalif général di xadr Mame Bou Sidi Mokhtar Kounta di Serigne Mouhamad Kounta moom it yëkkati na ay kaddu dalal leen ñu teewlu ko. maa ngi nuyu mbooloo mi. sëriñ bi nee na mi ngi nuyu mbooloo mi. ñu dafa am ñaari choc émotionnel. nee na dafa am ñaari choc émotionnel. benn bi. dama toog fii. ñu ne ma tey jotaay bi yaa ci mag. ñu ne ma jotaay bi yow yaa ci mag. la première fois nag. nee na nag c'est la première fois ci jotaayu Ndiassane. ñu ne ma sëriñ bi nekku fi. ñu ne ma sëriñ bi nekku fi. porte-parole nekku fi. porte-parole nekku fi. tey yaa fi nekk. liggéey bi def naa ko lu bari ay at. nee na liggéey bii def naa ko lu bari ay at. loolu am na yëg-yëg sama yaram. nee na loolu day am na lu ma yëg-yëg ci sama yaram. bi ci des nag sama rakk ji. muy sama rakk ji. ni ma daan def. mu def ko tey. ndeysaan mu taxaw def ko moom. man def naa ko 12 ans. nee na man def naa ko 12 ans. mu ñëw def moom mu ñëw def ko defin wu rafet tey. mais bu rafet nag. wolof bi leer nañ. dugalu ci ay quoi. dugalu ci parce que. maa ko yar nag. nee na maa ko yar nag. ndax bi ma koy jël di ko yóbbu di ko transféré Louga. nee na bi ma koy jël di ko transféré Louga. troisième la nekkoon. troisième xaw ma quatrième la nekkoon. mais moo jàngal boppam moom. waaye nag moom mii moo jàngal boppam. dugg ci domaine boo xam ne. dañ ko soxla muy économie. dugg ci domaine boo xam ne dañ ko soxla muy économique. dama koy ñaan rek. mu gën a dooleel. économie de l'éducation. économique de l'éducation. mi ngi jàngale leneen. mi ngi jàngit leneen. ci koom bi. mais école léegi. dafa am discipline. ñu nu tuddee. économique de l'éducation. ndax nit ki boo ko formé. war nga xam muy peese. war ngaa xam lan lay peese. war ngaa xam lan lay def. war nga xool lan la mën. ba ci emploi de jeunes. 1 million d'emplois. 1 million d'emplois. am na ñu commencé naan sama doom ji laay dugal. amul formation. mënuloo liggéey. ku amul formation mënuloo liggéey. ku la ëpp diplôme. moo la gën a mérite. moo la gën a mérite. pour ñu jël ko ci place. wante nag. économie de l'éducation. leeral na lu bari. keroog maa ngi doon lire benn article. sama benn collègue def ko. mu ne waaw lu tax école ñu ciy def lampe. mu ni li tax école yi ñu ciy def lampe. te kenn du jàng guddi. te amul njàngum guddi amul. yàq am na fa. yàq foofu nee na am na fa. installé nañu lumière. banc yi ña nga fa. taabal ña nga fa. Sénégal fi mu toll. ñëpp a war a jàng. kon lumière yooyu dañ ko war a taal. ñu ne ku nekk di. ñu ne xale yi ñu bëgg a former de la ñuy alphabétiser. ñun nag li ñu yàq. li ñuy def yëpp. bëccëg rek lañ koy def. 18 heures ñu arrêté. ñenn ñi nag ñooy teel a yeewu. mooy ñiy wut jën. di ko jaay jigéen ñooñu. maanaam jigéen ñiy jaay jën daal ñooy teel a yeewu. 5 heures de matin ñoom. soo demee jotee ñi des ñëpp dañuy tëdd di nelaw. jaaykatu jën yi rek ñooy teel a jóg. donc domaine boobu. nee na domaine boobu. war nañ ko seet. développé na bu baax en France. suñu nee spécialiste de sciences de l'éducation. de l'éducation. dañ naan ban spécialité. mu ne moi je fais de l'éducation. l'économique. waaw ñu ne keneen ki looy def. mu ne man architecte laay def. ndax école nag daa am nañu koy tabaxee. école du néeg. salle de classe du néeg. dafa am nañu ko war a tabaxee. mu am norme. ñu ngi koy appliquer sax. mais population yenn saa yi. dañuy tabax ay classes. mais amul norme. war nañu am. architecture boo xam ne école la rek comme ni ñu amee architecture ci juma tey soo nee juma ñu ni sooroor ba ñu ni diw moo ca mban ci sooroor bi gën a gudd moom moo koy def mais war nañu itam suñu ne école ñu ne entreprise yi programmé nañu di tabax école bu dëgër bu dul indone bu jege te mën nañu ko tabax ci 3 mois. te mën nañu koo tabax it mu gën a gaaw ci 3 mois. bi ci des nag. mooy dama kontaan. sëriñ bi nee na dafa kontaan. ministre bi. yàgg naa xamante ak moom. mu jógee Canada. amoon xarit bu ñuy wax Paate.
ñëw Dakar. ñëw it Dakar. di def IAM boobu école am boobu. di def IAM école am boobu. école am boobu. école am boobu. mun na dem ci leneen. mënoon na koo def ci leneen. xam-xamam. xam-xamam. mais dañuy école la ñuy jaar. waaye dañuy école la ñuy jaar. tabax foofu. di fa def social la. di fa defit social. léegi lañ ma déy. naas. di la yónnee nuyoo. di la yónnee nuyoo. di wax la nga fa defal Njaasaan. di wax la nga fa defal Njaasaan. te ñëwagul. yóbbu nga fa ñoo xam ne. jël nga leen socialement. ba ñu mën a jàng. ba nu mën a jàng. monsieur le ministre. monsieur le ministre. man actuellement professeur la à la retraite. man actuellement professeur la à la retraite. sama première année jàngale. sama première année jàngale. 76 la. en 76 la woon. le lundi 10 octobre 76. lundi le 10 octobre 76. laa njëkk a dugg ci classe. laa njëkk a dugg ci classe. ak guddi gi. 76. 76. def naa 43. def naa 43 ans. année de carrière. bi ci des nag. mooy ustaas yi. waaw nañ leen jël waay. su fekkee ne système quota la. su fekkee système quota la. tarixa bu nekk ñu ñamal ko rek. tarixa bu ne ñu ñamal ko rek. am na ñoo xam ne dañu xaw a âgé. am na ñoo xam ne dañuy xaw a âgé. réglé nga problème bi. waaye réglé nga problème bi. dañ naa ko am 40 ans dootoo jàngale. ni ko am 40 ans dootoo jàngale. kooku nag moo war a jàngale. su amee 58 ans. même su amee 58 ans ñaari at yi mu war a jàngale. affaire am la bàyyi leen ko mu jàll. mu dem jàngale ñaari atam yooyu. naan noo kii bi 35 ans. waaye naan 35 ans. ak yooyu déedéet. suñ ko defee ustaas yi duñ dugg. yu âgé lañ am. yu âgé lañu am. bëggee jël seen daara yi. suñ duggee jël seen daara yi. ay 50 ans lañ am. gaa yi ay 50 ans jëm kaw rek a ci nekk. les textes ne sont pas coulés dans le béton. waaw nee na texte yi coulé wu ci béton bi de. ci biir ciment. nee na defuñu ko ci biir ciment. pour doomu aadama rek. su sutee ba mu ëpp baaxul. su ma sutee ba mu ëpp baaxul. su gàttee ba mu ëpp baaxul. ñu ndar képpee ko ak wàllum aada ak cosaan fële ca Tivaouane lañu jëm. ña nga xamante ni nag amal nañu journée culturelle di label gaynde gi ñoom nag ñu ngi ko jagleeloon xale yi nga xamante ni dañoo góorgóorlu bu baax ci seen wàllu étude la ñu def nag bokk na ci cosaan ak aada théâtre wane démb ka yëkkati seen i kaddu di Cheikh Mbacké moom lañ leen di dégteel ay kaddam ngeen teew. wax ni rafetlu nañ vraiment teewaay bi quoi par rapport ak spectacle bi nag moom la jeunesse bi nga xam ne nii ñoom ñoo féete fii nga xam ne moom moo di koñ jàkka ñoom ñoo ko amal mais tàmbalee ko ci ki nga xam ne nii moom moo nekk la coordonnatrice du label muy Ñaaña Mbaye ànd tamit la section féminine label bi ànd doog ko aussi képp koo xam ne nii membre nga rek ci biir label Gaindé Production par rapport ak l'initiative c'est quelque chose extraordinaire à vrai dire waaw ñun bi ñu assisté xam nga teewlu ko dañu gis loo xam ne nii leneen la quoi d'ailleurs même on avait eu le chair de poule fi ñu taxaw lañ taxaw di sentir lu fort lu am doole parce que ay jigéen daanaka xam nga taxawal dara mu nekk seen 3e édition ren ñu àndandoo ko ak label bi loolu c'est autre chose vraiment mu nekk loo xam ni tamit bëgg nañ ci trop di ñaan yàlla yal na si yàlla gën a motali di ñaanal aussi ñaaña ak ñi nga xam ni ñoom la àndal ñi nga xam ñoom ñoo bootu ci ginnaawam étant coordonnatrice du label képp koo xam ne rek yaa ngi nekk si biir label bi kon ñu ngi jël nuyoo ak ñaanal bi xam nga di ko teg si loxo Ñaaña Mbaye di ñaan yàlla yal na yàlla motali ko daal barke alxuraanul karim mais le spectacle a été extraordinaire vraiment. tey nga am message boo lancé woon ci biir programme bi. ci li nga xamante ni moom ngeen fas yéene amal. waaw bon loolu festival la ñu tuddee ko Festive Kayor festival du Kayor nekk festival boo xam ne nii à chaque année buñ koy amal depuis 2022 dañ ko daan jagleel xale yi nga xam ne nii ay handicapé la ñu woon mais ren dañ ko jël jagleel ko képp koo xam ne nekk nga xale nekk tamit dongo daara kon ça veut dire que ne ren dañ ko jël jagleel ko xale yi nga xam ne ay dongo daara lañu parce que chaque année dañuy ciblé ñoo xam ne nii dañ leen di jël uniquement pour rendre leen hommage uniquement pour sargal leen uniquement pour def ak ñoom mais festival bi dédié ko uniquement pour les enfants c'est uniquement pour les enfants mu nekk festival du Kayor qui date du 23 au 31 décembre 2024 incha allah rabbi parce que yéen a ko ànd ak label bu yi nga xam ne nii moom moo di Gaindé bi production Ñaaña Mbaye mi yor la coordination jiitu ci liggéey bi àndandoog seen ñi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk ñëpp incha allah rabbi muy am 3 activités différentes benn bi si njëkk mooy manège parce que gis nañu waajur yi nga xam ne nii ñoom ñoo fi dëkk amuñu possibilité di yóbbu seen ay doom Thiès wala ñu leen di yóbbu ay Magic Land pour ñu dem foofu ñu déplacer leen indi leen manège bi fii mu nekk ak ñoom pour 9 jours d'activité incha allah rabbi chaque jour ñu tegal leen concert tegal leen activité boo xam ne daf ci am chaque jour aussi ñu defal leen foire incha allah rabbi boo xam ne moo leen di accompagner. téléspectateurs yu Dem TV di leen indiloon ci actualité yi bu leen fàtte cloche notification bi jox leen dig daje ba suba incha allah.